yoonu màggal Kazu Rajab kim la indil tey mooy Serigne Ahmadou Badawi Mbacke moom Cheikh Ahmadou Fadal. Serigne Ahmadou Badawi nag mi ngi feeñ jamono ci atum 1960 jàpp 1965 Serigne Ahmadou Badawi nag Cheikh Ahmadou Fadal mi ngi ko duppee Cheikh Ahmadou Badawi nekkoon borom xam-xam bu mag nekkoon borom xam-xam suufiya nekkoon ku ragaloon yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Cheikh Ahmadou Badawi mii ñu ko tuddee sax moom moo sanc El Ahmadiya mu nekkoon borom xam-xam suufiya bu mag bu yéemi woon lool. moom la ko Cheikh Mamadou Fadal duppee ginnaaw nag ba Cheikh Mamadou Fadal aji woon Màkka ci atum 1928 foofee la Serigne Fallou daje woon ak moom ngir wóolalante ak moom ginnaaw gi nag ci la amee kóllëre ak moom ba duppee ko doomam ji di Cheikh Ahmadou Badawi. Cheikh Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal bi mu matee dal jàng Alxuraanul Karim Cheikh Mamadou Fadal da koo jël yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Taïba Dakar nag si ku ñuy wax Serigne Moustapha Sylla moom Serigne Masseer Sylla ginnaaw gi nag Serigne Ahmadou Badawi dem na si ku ñuy wax Serigne Alaaji Jaxate nag jamono boobee mu ngi nekkoon ci jumaayu Tuubaa ji si ndigalul Cheikh Mamadou Fadal. am na ci nag yenn téere xam-xam yoo xam ne foofee la ko doore ci Serigne Alaaji Jaxate moomee maa ngi la fi bawoo nag dem ci dëkk bi ñuy wax Ndar di Saint-Louis ci Al Azhar fa la nag mottalee dolliwaate yenn téere xam-xam yi lu ci mel ni Daliya Muqaddimat ak Lilaaya Sumara Fallu Azab foofee la nekk nag ginnaaw gi ba am lijaasaam bii ni certificat alimentaire de qualité ci atum 1986 ginnaaw gi nag la fi bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax Égypte foofee nag jàng na fa nekk fa ba am lijaasaam bii ñuy wax certificat de secondaire 1989 ba jàpp 1990 dem ci université Al Azhar ci faculté commerce ak administration. ci jamono boobee nag ci Ahmadou Badawi moom Cheikh Ahmadou Fadal jàng na fa ba am fa lijaasaam lu mel ni comptabilité publique muy wane ni ko xarañ la ci wàllu koom-koom ginnaaw gi nag ci la fi bàyyi ko dem ci dëkk bi ñuy wax France ngir nag jublu fa ngir gën a bëgg yokk xam-xamam ci université bu Sorbonne ci institut supérieur sciences économiques et sociales ginnaaw gi nag am na fa lijaasaam bi ñuy wax certificat de troisième cycle spécialisé en économie du développement. loolee lépp nag di wane nag taxawaayu Cheikh Ahmadou Badawi Mbacke moom Cheikh Ahmadou Fadal muy wane nag taxawaayam bu mat sëkk bu mu farataaloon ab gëstu akum nag wutim xam-xam bu mat sëkk mu nekk intellectuel bu mag moom Cheikh Ahmadou Badawi Mbacke moom Cheikh Ahmadou Fadal ginnaaw gi nag ki la bawoo nag réew mi di France wutaliwaat nag ci réew mii di Sénégal ñibbisi nag ñibbisee amul benn jubluwaay lu dul liggéey réewam foofee nag Cheikh Ahmadou Badawi bari na ay proposition yoo xam ne jigéen na ci yeneen nag màkkaanu liggéeyukaay ngir bëggoon ko nag recruter ko ngir ànd ak moom liggéeyandoo ak moom waaye nag moom taxawaayam bi mu amoon dëgg nag mooy liggéeyal réewam wane nag xam-xamam da ko war a bokk ak réewam ci loolee nag ci la amee ay mëbët ak yéene nag dox jubali ci lépp loo xam ne day indi koom-koom économique ci biir réew mi mu commencé ko nag li wolof naan da ngay bay sa wewu tànk mu commencé ko fii nga xam ne nag dëkk bu sell bi di Touba Cheikh Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal ci loolee nag ci la ñëwee nag installé wu nag fii nag ci diwaanu Touba ngir nag xam-xam bi mu yor nag mën koo partager bokk ko ak doomu aadama yi. Cheikh Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal intellectuel bu mag nag xarañ lool ci wàllu économique xarañ lool ci nan lañ mën a defee nag bay saytu ba indi wàllu koom-koom muy borom xel mu set te sell looloo tax nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha wóolu ko nag jël nag université bi nag teg ko ci loxoom ngir nag ñu jéem a xool nan la ñuy mën a amee te xam te jariñu sunu réew mi ndax loolee nag mooy li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëgg nag ñu suuxat ko ci ndaw ñi mooy ñu xam bu ñu xamee ba noppi nag ñu xam nan la ñuy jëriñoo. Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal yemul ci loolu waaye xam na ni nag nit boo wootee nag la ngay woote da nga saa war a jiitu looloo waral mu am ab taxawaay bu ma sëkk fii ci diwaanu Touba li ci njëkk nag moom mooy Cheikh Mamadou Badawi fexe na ba investir ci biir dëkk bi maanaam créer emploi ngir ndaw ñi fi nekk mën a am xëy ngir nag bañ a toog rek téye say loxo. ci Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal taxawal na daara ju mag fële sa Ndindi ngir nag ndaw ñi ak tuut tànk yi ñëpp mën faa ñëw di fa jàngee te doo fay dara
Cheikh Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal mënees na ko nag seedeel ay jukko yu tedd yu màgg lool. ñi ci gën a am solo mooy li muy nekk intellectuel lool xarañ lool mboolem làkk yu ci bari ko xam ko bu baax teewut foo ko seen danga koy gis li ngay njëkk a gis ci moom mooy ak woyof laabir dal ànd ak teey gu mat sëkk saa su nekk nag day mel ni aw turam moo gën a jib jëmmam ji ndax lépp lu muy def nag da koy jëf ci wàllu dal ak teey te nag wane ci ak taalibe gu mat sëkk noonee nag la ko ñëpp wóoloo rawatina ñi mu bokkal Cheikh Mamadou Fadal ak ñi mu bokkal Cheikhul Khadim looloo war nag bari na ay liggéey yoo xam ne Cheikh Ahmadou Badawi mi ngi koy taxawee ci diwaanu Touba lu ci mel ni comité d'organisation Magalu Kazu Rajab di ci liggéey bu am solo am ci taxawaay bu mat sëkk ngir cofeel gi nga xam ni moom la am ci waajuram woowee di Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal noonee nag la ko nit ñi soppi bëgg ko lool képp ku jaxasoo ak moom di nga xam ni ab sëriñ bu mat sëriñ la waaye képp ku jaxasoo moom di nga gis ci moom woyof dal gi ak tey gi mu àndal moom Cheikh Ahmadou Badawi boole wut nag dara ki wax lu dul rek jëf ginnaawal na boppam ngir nag di fësal saa su nekk jëfam muy tekki nag ni nit ki saa su ne dangaa war a nekk ci jëf gu mat sëkk mu mel ni lépp lu ñëw rek da ngay gis jëf gi lay jiital bàyyi jëm ji ci ginnaaw Cheikh Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal ëttub Cheikh Mamadou Fadal moom mooy ñaanal Cheikh Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal suñ borom may ko gudd fan gu ànd ak wér ba liggéey bi nga xam ni dénk nañ ko yan bi woyof lool ci moom te yéene ji nga xam ne am na ko liggéey ko ci dëkk bi nii lépp mat sëkk mbokk yi lii leen ëttub Cheikh Mamadou Fadal indi loon tey ji ci yoonu Màggalu Kazu Rajab di leen xam lekk jëmm ji ñuy wax Cheikh Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal muy sagoog yoonu murid yépp nag di leen jox dig daje beneen yoon ak keneen ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal lu ñu war a waxtaane fii ci ëttub Cheikh Mamadou Fadal ci yoonu Màggalu Kazu Rajab